salaamaaleykum mbokku Facebook bi Cheikh Ndaw le chargé de la communication du mouvement ànd taxawu askan wi bu MBEJÉEN moo ñëwaat ak yéen rek di defaat ak yéen benn live concernant marche bi nga xamante ne si mouvement bi mu ngi koy organiser le samedi 15 avril wala 15 mai du moins 15 mai 2021 maanaam bu ñu waree samedi bi ci njëkk foofee ca MBEJÉEN lay xewee à partir de 10 heures marche bi nag yaakaar naa ne kenn umpleetul lan mooy sabab li muy jafe-jafe yi nga xamante ne si suñ commune mu ngi koy traversé maanaam daal commune la boo xamante ne si amul lenn loo xamante ne si mën nañoo ko duut baaraam ne état mu ngi ñu koy jàppale. enclavé na lëndëm na mar nañu te loolu lépp vraiment mouvement bi toog na ba gis ne jot na daal ñu yuuxu ngir rek état bi dégguñu man ñu cee jàppale. ndax nag wax dëgg yàlla suñu autorité yi nga xamante ne si ñoom ñoo fi nekk jàpp nañ ne dafa am benn complexe bu am ci seen diggante ak état ba yenn revendication yi donc duñ ko jàllale wala anam bañ koy jàllale liñ naan lii sax ñoru leen ndax nag bu fekkee da ngaa am lu la metti sincèrement da nga koy yuuxu ci anam boo xamante ne si ku la dégg xam ne yow di kat am nga loola naqari ndax ñu ngi fi dégg ay communes yoo xamante ne si danga naan fu mu nekk ci Sénégal ñu fay def ay réalisation yoo xamante ne si danga naan lii nii pourquoi pas mun am ci suñ gox kon donc loolu yi la mouvement ànd taxawu askan wi donc sonn ci xaar bi moo tax it ñu jóg ne dañuy def benn marche bu ñuy korité samedi ba ca njëkk muy le 15 donc nag marche boobu du ay nit yu am jot ñoom ñoo ko organiser du ay nit yu violent ñoo ko organiser du ay nit yu amulum xëy ñoo ko organiser ay responsable ñoom ñoo taxaw ay kilifa ñoom ñoo ci nekk ay nit yu am cër ci commune bi ñu ñëpp naw ñoom ñoo booloo gis ne kat lii ay manquement la bàyyi seen yitte bàyyi seen xëy lépp fës ko yéene taxaw le 15 ngir revendiquer jafe-jafe yooyu noonu te ku ci nekk yàkkamti nga marché bi jeex ma nga delluwaat ci say activité kon du violence du timit xët-xët moom moo ñu tax a jóg comme ni ko ñenn di wëre di joxe information yu demee noonu li tax ma wax ko nag mooy tey jii kilifa gu baax bëgguma wax turam waaye Mbàkke Balla ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla gën a yokk taxawaayam dëgëral ko dalal nañu laaj ñu ay information ci mbirum marche boobu bi ñu ko expliquer lan moo tax ñu organiser ko waaye tamit ñan ñoo taxaw organiser loolu xam na ne du ay ndaw yu am jot xam na tamit bëgg-bëgg boobu fan la ñu toll te moom it jombul ne miin na gox bi te xam na li ñuy wax lépp ne moom la ñuy yuuxu ngir état bi mu bàyyi ñu xel lu yeyu la mu ñaanal ñu encouragé ñu te bu ñu waxoon bàyyi leen ko teg ko ci suuf bu ñu génnee di ñuy defaat déclaration ne marche bi annulé nañ ko waaye nag di ñuy continuer di waajal sunu marche ba le 15 incha allah ñu xool fu wànnent bi mujj ak i bëtam def nañ li ñu waroon lépp muy bind autorisation jébbal ko kilifa yi ñuy sàkkuwaat ci ñoom ñu dawal rôle autorité comme niñ leen ko xamee chaque fois bëgg jàmm ci ñoom chaque fois bu commune bi amee fenn fu am litige sax ñu taal seen oto dem régler ko bu nit amee problème sax ak yoon ñoom diñ koy taxaw ngir régler loolu kon donc j'espère que duñu jël seen population di ko jaxase ak yoon ndax nag ñàkk accompagner marche bi moom mooy jël la gendarmerie jaxase ko ak la population de MBEJÉEN te bu boobaa j'espère que dina am leneen loo xamante ne si dina am ci diggante la jeunesse ak suñuy autorité te xaju fa ndax population MBEJÉEN kenn xam lañ ci violence même tey jii bu fekkoon ne da ngaa mer ba wut bëgg am loo yàq ca commune ba da nga jaaxle ndax commune ba amul lenn loo mën a yàq fa ñuy defee marche ba sax yaa xayti mën nañ koo méngale ak désert garab goo mën a toog sax pour kerlu boo moytuwul doo ko am waxuma la tey ji nga mer bay bëgg a jël xeer di sànni fenn wala doo ko gis te yaakaar naa ne ñiy cotiser seen xaalis wala tey ji ña nekk bitim réew wala ñi nekk ci hors de la commune chaque fois ñuy wootee bu dara amee ñu jël seen xaalis cotiser ngir rek commune bi mën a jag du ñooñu ñooy jël dara di fa yàq wala ñuy coow d'autant plus que tey jii la population de la commune de MBEJÉEN est une famille amul kenn koo ci waxal te amul loo ngeen bokk amul kenn tey jii koo ci taseel te xamu la wala xamuloo ko kon foofu violence xaju fa jàmm ak salaam rek moo ñu tax a jóg ndax tey jii marche bi amaana nit mu ngi koy xeex nit mu ngi koy gàntal
te lañ fay revendiquer lépp bu sotti woon moom lay njëkk a jariñ ñun ñii de di ci taxaw jiitu ci li ëpp ci li ñuy revendiquer yàlla xam na ne du suñu njariñ am na ñoo xamante ne si amuñu courant xëy na amuñu ndox mais yàlla mënal na leen ba boo demee seen kër buñ taalee lampe da nga naan fii courant am na fi buñ la xellee ndox da ngaa ñi fuñ jëlee ndox parce que du loo xamante ne si mën nañoo koo toog di ko xaar mënal nañ seen bopp seen poste mënal na leen ko satisfaire te tey nit a nga ci commune bi di jukki ak teen boo ne koo ñëwal ci marché bi boo moytuwul dina bañ parce que ay nit jaar nañ fa xamal ko ne kan marché bi politique moo ko tax a jóg wala violence moo ko tax a jóg mais lan mooy politique lépp loo xamante ne si day avancer sa commune kay politique la mais bu fekkente ne yow marché bi bokkuloo ci wala tey jii bu réussir ñii ko organiser dinañ am benn point bu ñu marqué nga bëgg faa jaaree indi ay mots yoo xamante ne si dina jiixi jaaxaloo nit ñi ba du ñu mën a bokk ci marché bi loolu tamit du cofeel ci sa commune bu politique jotee nañ politique bu suñu intérêt taxawee nañ taxaw man de d'accord naa tey jii ñu wax ma lu leen neex wala tey jii ñu teg ma charge bu nekk waaye na marché bi rek am ndax tey jii da ngay bàyyi say yitte da ngay bàyyi say soxla dem taxaw revendiquer loo xamante ne si bu sotti woon gëm naa ne la nga cay jariñoo sax du doon lu bari tey jii mais développement commune bi jar na ko développement tey jii désenclavement commune bi jar na ko kon donc loolu moom mooy wax bi mais tey jii intérêt personnel kenn taxul ñuy wax taxul ñuy dépense suñu xaalis di dem di waxtaan ak autorités yi wala pour organiser marché bi donc marché bi mu ngi noonu on demande encore une fois toutes les autorités d'accompagner la marche donc protéger ko mu jàll parce que bu réussir seen réussite la ndax tey jii luñ fi manti def ñoom ñoo ciy gën a bénéficier wu kon donc foofu la ñuy yem ak yéen tey jii ci seen live pour la marche donc bu mouvement ànd taxawu askan wi ci commune bu Mbéjéen yaakaar naa ne nag ñu bëree bëri souvent duñu comprendre donc discours yi mais amul kenn ku ñuy wax loo xamante ne si ay sos la wala képp koo xamante ne si wax nañ loo xamante ne si jàpp nga ne du yow rek nga baal ñu xam ne waxuñu ak yow mais tamit li ñuy wax tamit lu ñu xam la lu ñu maîtriser la te population bu Mbéjéen j'espère que comme ni ma ko waxee sànq ñun ñëpp ay frères lañu ay mbokk lañu amul kenn ku ñu fii jàkkaarlool di ko wax loo xamante ne si lu ñaaw la wala di ko wax loo xamante ne si ëllëg dañuy tasee ruus moo tax nañu booloo avancer suñu commune jàppale suñu commune mu mel comme commune yëpp donc te bu ñu boolewul j'espère que mën na nekk waaye lu jafe lay doon vive la population mbédiénoise vive la commune de Mbéjéen donc ba suba ci beneen live ak mars le 25 wala boog le 15 du moins le 15 mai bu ñu korité samedi ba ci njëkk à partir de 10 heures am Mbéjéen ñu ci woon yëpp village yëpp amul benn village bu ñu bàyyi donc incha allahu rabbi suba dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen information concernant la marche jërë ngeen jëf